jërëjëf mbokk yi kon bisu le 4 janvier bi nga xam ne boobu léegi ci la mu nekk grand combat bi moo nekk muy Lo Show. Lo Karim. ak Vito Lo Karim ak Vito muy combat boo xam ne wax naa ko nañ ñu ñaanal Jolof Events muy Mass suñu frère yàlla may ko ndam di wax sponsor yi dañ ñëw jàppale ko Mass xale la nekkul ak ñun ci terrain bi di daw ci lamb yi di daw ci open press yàlla dimbali ko tey mu dem ba de dafa bëgg a marqué empreinte ci lamb mu wut carte promoteur tey bi première journée boo xam tey jii képp ku ñu ci lamb ñi ngi ñaan nga jàppale ko ci woo promoteur yi nga xam ñoo ko jiitu ci lamb ñëpp tàmbalee ko ci Makan ki nga xam ne moom mooy Alburax ki nga xam ne moom mooy bari nanu en kii yi Abdoulaye Ndiaye yéen ñëpp tey ñëw leen kaaj bi Fallou Ndiaye ñëw leen ngeen jàppale Mass xale la te wax dëgg yàlla am na ambition ci lamb nit nag bu duggee ci biir ñëpp ci jiitu ñoo ko tey taataan jàppale ko ci kon Jolof Events mi ngi doon seen Jolof Events la yéen a ko moom Mass da koo jël rek teg ko seen i loxo kon promoteur amateur waykat képp koo xam ne ku yokk lamb nga ménager ñëwal nga jàppale Jolof Events te xam ne bëri ko ci mbartal la teg loxo mu dem tegut loxo mu dem yàlla suñu borom def ci mu barkeel ba muy dem bay tëgg combat wu 150 millions parce que Mass si ku jàmbaar la nit ku am ambition la presse bi nag ñooy kon nee na structure bi presse bi ñoo ko moom yaa fi ma waxee noonu fi le président CNG dugg si di Malick Ngom di koy félicité waaw maa ne ñu ngi lay félicité président di ñaan yàlla defal la jàmm yan bi yàlla woyofal ko sa yar mën na laa may lu ne Lo Karim Vito kon xam nga combat bi dégg combat bi teel naa am coono parce que combat bi fi may wax ci le président CNG Malick Ngom dugg si ngeen gis ko léegi nag day rey rek war ngeen a xool ci kii rek boo xoolee ci président CNG bi di nga xam ne làmb amul tànk ginnaaw déedéet. bi ñu dugg ci làmb arbitre la ñëwee dem na tey ba ñu dégg ko jiital làmb waaw nit bu nekk dara te gëm ko mën na ci am lu ne dëgg la. Lo Karim ak Vito ma bàyyi ki nga xam ne moom mooy sama ndaje présenté wu Baye Fall bi ngeen wax yow la acca waxal yow la kan ñu xam yow la kan Vito tey combat bi ngeen nekk ñaari adversaire yoo xam ne kenn ku nekk yaakaar ne la kan nan nga waajee la kan ak seen waaw la kan ñu koy waajee comme ñu ko daan waajee ak ñun bés bu déparé waaw lamb la rek sama adversaire la waaw di ko nuyu tamit waaw di ko wax ak lamb la rek waaw dañ koy waajal ñu ko daan waajee rek ñoo la fayda waaw yàlla may ñu Vito bi mooy sa ñaata combat di ko sama huitième combat ñaata victoire te jëmaat ci bis boo xam ne nga xam ne moom mooy Lo Karim yaakaar naa ne lamb doo ko fàtte comme yow dina lamb bàyyi muy bis boo xam tey ak temps koy xaar le monde entier ñu ngi koy xaar tey lan lan mën a gis tey ci le Vito lan la mën a indi sa carte nga xam ne ñëpp koy fàtte waaw comme lu gars yi wax rek yokk seen doolu ñeent waaw ñu bés ñu dépassé parce que façon bu nañ jàmmoon man waaw ñu koy waaj ñu daan waajee rek waaw ñu ko jox cër waaw faj ko suñuy mbokk def fu ak feeda waaw yàlla may ñu ndam quoi le 4 janvier le 4 luy xew xeex wala bëri gis nga sa adversaire mbër mu ñeme mbër moo xam ne day jëli tey lan nga préparé ci combat bi ndax xam naa ne combat bi boobu ñu guddee ah non moom laa moom boobu mu yàgg nekk si ñi ku nekk fekk at bi sudré mënoo xam ni xew waaw mais daal waajal nañ si lépp bëree xeex lépp lañu waajal mais fekk at bi sudré wu rek mënoo xam ni xew tey bu ñu waxee lii mooy xew tamit amaan dañuy nax suñu bopp rek waaw mais dañuy bàyyi ba at bi sudré rek waaw bu at bi sudré ñu ko def suñu làmb fay rek mais sa waay bi ñu defee ñi nga xeexoon non man amul ku may ragal si xeex man damaa xeex ba toog man sama làmb boo ko def mais daal làmb daal mënu mën a xeex fekk at bi sudré wu mais man dama bàyyi dara lépp laay def damay xeex damay bëri waaw mais fekk at bi sudré wu mënu ma la wax day xeex d'accord ñëwaat ci xale moom mooy mooy adversaire boo xam ne yaakaar naa ne képp ku ko jox say bokk mënu nelaw li ma jaaxal mooy day napp Vito te Vito faale wu yéen man faadal ba ngeen maa napp ndax man xawma doole oma naf mais yéen ñaar seen biir kenn faale wu sa morom te lu ngeen di wax da ngeen ci bàyyi xel ni la kat léegi mu ñëw looy bañ mu ñëw ku ko jàppal bis am na ko ni woon dee xar géej daa ko ne di géej daa ko di ñëw ba tax ba dikkee xam nga ni looy bañ mu def lu ngeen di wax li ngeen doon jaaraa ngi dee no kii li nekkee du jàmm faral barki yàlla. non Fadal dafa soof kii moo soof Koungheul amoon na fi coow de.
mën a sonn également nekk sama bras droit nekk say jafe-jafe nekk na yëpp nekk ko. tey adversaire dégg nga suñu waxee mais li ma wax rek maa ngi gis yaa ngi koy xool ci ñaar ak ñi dafa mel da nga yaakaar ci la kàddu ma nga garam bi te kii yoonu tapatulaa bi lay jël. yoonu tapatulaa. yoonu tapatulaa fu ñu koy jaaxal jaaxal na nga dem laaj teg bokk. di nuyu sama père ma affaire bi di nuyu Aziz Mbaye ak Garfat di nuyu waaw. ñoom balaa ngaa nuyoo ci combat bi nga ñëw rek loo kari loo kari yoonu tapatulaa bi lay jël. tappoon naa mooy lan. kii mooy si ñaata combat li ma sama demi combat. ñaata victoire lu tax nga bëgg koo jàll yoon kam dalaa la xam am na xew ñu xam kam dalaa nanam laaj lu yoonu tapatulaa. wax na ni moom combat du yàggal amateur li mu wax lay appliqué mooy xeex bëri yow lan la ñuy xaar si yow la kaar comme moom ni ko waxee rek am na loo xam ne fii nii yow jama goosi mën a xam luy xew comme moom xamul luy xew man xamul luy xew ma si mën a wax rek dama ji di am yàlla suñu dogalam dama ji am dogalam yàlla suñu borom mooy dogal. d'accord mais xam nga lan laa bëgg na mars daa tënk combat ak seen ci xaalis dama bëgg ngeen wax ci bis bi parce que nag dafa mel ne ngeen commencé ragal kenn ku nekk daan ay luy xew yàlla naa xam yàlla moo koy fépp mais dafa kerem bi dafa ragaluma dara ragaluma dara ma ragal da koy joxe. ah nga ni tàkkat la ci amal na maa xamul moo tax ñu taxawal laa ngay jël laa la wax. jegante leen faral nañ jegante. ci xamuma. waa jegante rek kaay leen jegante tam kenn laa xamul yaa koy jël. yow yaa koy jël yow. yow yaa koy jël. yow tamit la yow comme yaa koy jiitu. yow mi nga wax yaa koy jiitu. yaa la duma tànn nga ni. dinaa la duma tànn ak yow gaa doo dara. liñ ne la seetlu li laa bëggoon yéen li laa bëggoon yow doo dërëm. vidéo bi laa xam ne gaa doo ma sa bis du yomb. mala gërëm gërëm bi saa yi amul karim karim waay doo ma may sama jàmm. doo la jàmm doo ko waay waaw comme la doon gis nii laa tey bokk. man laay nekk ma du ma tëdd ba guddi sax damay nekk dof. du ma tëdd ba guddi. maa la gën a doon dof. gën la doon ngooku gën la doon ës. ñu waa Gambie bu baax a baax a baax. am sera am bi bokkul. waa Diourbel. lépp looy sant na nga ko sant fii nii. yoo am jàll am bi bokkul baax. yoo am jàll yooyu lépp lu ngay sant na koy sant tey jii. doo tey doo sant. doo topp laa doo yow. léegi mën ngeen def leen mën ngeen a woote léegi ki daan mooy gañe ki daan mooy sant. léegi nag barki Seydou Naamu Faye dañuy teg dërëm. barki Seydou Naamu boo tegee dërëm kaa doo rek yow da ngay jaaxal da ngay teg da ngay man la man foofu da ngay teg damay dox boo dërëm man la gën a doon ngonku man la gën a yàqu da ko mën a yow partage nga booy xam nga doole non mu dama war de war rek ba dugal war am war am dërëm mu dama jaxase ak bi rek yàlla say borom jaar nañ fi dama jaxase ak borom da ngay wax say borom waaw lu nekk noppi dégg naa lu nekk waxal du nga ba am am na doole kay.
Fadal waxal Vito mu defaat ni jàkkaarloo ñun. Bone yaa ngay daanu. Wali daa bari. Waaw. Man kay loolu laay ragal man. Lii kenn du ko def sax. Lii la moom lu ma doon dégg xam li laaj noonu loo def daal yow loo def daal ñu dem ba grand combat war a jeexal même booy yàq mais bàyyi mu yeggali ko mais booy yi freiné ko bu yàgg nga war a ñëw it arrêté léegi nag après ci am bu tollee ko mooy Babacar kontaan dara pour suñu jigéen man bu rafet di ci koo xam ne ma ñëw gars yi man bu rafet ndax mën naa ko muy fulla fayda am jom ay sëram gërëm ko yaayam gërëm ay sëram wax ne ñun sunu yaay di sunu yaay pël mooy seen yaay pël lu nu soxla pël taxaw ci muy jàmbaar yoo xam ne nag lépp lu góor ni su ma yeewoo def ko pël bu rafet def na ko ci guddi gi ba tëddaat war naa mën a am soxla raw drapeau ci baax fulla fayda jom nangoo liggéey xam ne ñaar loxoy takk tubéy ñaar loxoy takk sër pël bu rafet di ñaan ci drapeau bi yàlla na la ci yàlla na ci am ay yeneen drapeau nga ànd ak sa patron bàyyi njaay alburax yëpp ci liggéey bu am solo ci biir làmb kon yow mbir nga lu raw bi pël bu rafet ngay jigéen ju jàmbaare jigéen ju mën góor la kaat di nga xam ne yow la mu tuddee mais moomoo bis bi ñun ñoo ko moom parce que bis bu ñu ma sargal ànd nga ak man ba mu jeex pël bu rafet di woo presque yëpp nañu jàppale pël bi te xam ne bés bii la ñu am ñun muy drapeau pël bu rafet woote na ba pare yow nga woote seen yaram tàng na de woote waaw mooy loolu waaw ginnaaw loolu maa ngi jégalu waat gaa yëpp xam rek bis bi doon neex ni ngeen fex ba li ngeen def fii da ngeen ko def non loolu benn problème waaw di nuyu sama commande Sele ak sama rak bu bar ak Issa ñu ngi si porte bi waaw di nuyu sama waa koñ Télé Maam Jaara jàpp buy nga Fatou Mbaaw si Kaap Mbaaw Sam-Sam yëmbal ñoom ñëpp di leen woo si làmb ji waaw di woo samay jigéen ñoom Nday Mbaye maa ngi koy woo si làmb ji ak sama mag Assu waaw sama mag mami ak Gundoo ñoom ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji gis naa taxawaay bi yëpp ñoom ñëpp waaw combat bi nag combat Baye Seye laa tuddee làmb ji waaw di si rendre hommage ndax ak Adama Kouli waaw sama rak sama jigéen di génn àdduna ko waaw combat bi di rendre hommage bu baax waaw di nuyu sama grand Abdallah
sama grand Abdallah maa ngi lay nuyu gis naa taxawaay bi lamb ji lamb ko wam jeex ak sama grand mbës maa ngi lay nuyu tamit sant naa la bu baax daal gis naa ni nga taxawoo si lamb ji quoi ay benn ay lele ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu gis naa ñu taxawoo si lamb ji baax waaw waa Kokoy yëpp maa leen sant leen gërëm waaw nuyu booy yëpp di wax booy ñu gën a waaj xam naa yéen ngi waaj mais gën leen a waaj waaw la 4 yaa ma gën a xam ni mu non man moom ku ma xool xam ne man damay mobiliser waaw booy le 4 dañu xam ne duñu ay mbamb man li may àndal ñoom gën a nekk ay mbamb parce que maam Sera Fall bu gars yi wàcc ci état ñoom gën a nekk ay mbamb maa leen gën a nekk mbamb foofu war na Serigne Fall lu ñu mën a waaj leen man état moom war na waaj man dama pare parce que sëñ Bamba lamb bu noonu suba sax pare naa ngeen wax lan waaw promoteur bi muy di nuyu waa Passy di nuyu waa Passy ñoom ñëpp di leen nuyu waa Kër Socé waa Kër Waly Ndiaye ñoom ñëpp di leen nuyu ñoom Ousmane ak sama père Lamset ñoom ñëpp di leen nuyu waaw di leen wax gis naa taxawaay si lamb ji waaw gis naa lañu ma taxawoo ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm waaw di wax ñu yokk ñaan yi gaam billahi wala la kat ñu ko fa bu soobee yàlla promoteur bi seen comme yéen di maak Jolof Events yi lan ngeen di wax pour ñu sponsor mën ko jàppale ndax jàppale promoteur bi mooy jàppale leen yéen bëri waaw promoteur bi waaw ñu koy ñaanal waaw réussite totale rek sax ma rek man tamit ndaw la waaw bi may première journée ndeysaan bi mu ubbee ñu ko loolu rek sant na ko waaw di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal yàlla bon réussite totale yàlla nañ ko jig daal ñun yàlla nañ ko jig waaw yàlla gën si lamb yi songaat ay yeneen combat yu mag a mag mag yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla parce que xam rek bu yëngu si ñu ko war a mën a teg loxo ko waaw moom xam na bu baax ñun xam na ñun taxawaay bi am ci lamb ji lépp rek pour mu am bu réussite wóor na sëñ Fallou Mbacke di ko ñaanal jàmm waaw di ko ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla taxaw lan ngay ñaanal promoteur bi Jolof Events muy premier journée tey mu ci lamb tàng la bàyyi say morom yu bëri tey lan la ko ñaanal ci wàllu réussite ak mobilisation bi ñuy xaar ci yow la ñu wax ne yàgg bawul dara waaw yàgg dëgg maam dañuy yàgg bu mu njëkkee def interview bi mu téye micro moom la ko wax SBT boobu amuma combat sax maa ngi ci 9 combat bi am kooku jàppal na bu ñëwee tëgg ma grand combat njëkk ma seet interview njëkk ma tëggaat grand combat kooku man am na lu ma ji ko la quoi te bu la kaatee dina xam ne sekk naa ko gor sekk naa ko jàmbaar di nuyu sama yaay bu sakan moom ma jàpp añu bu baax a baax di ko nuyu añi di jëm noonu añi dina añi d'accord mais non la violence parce que bis la boo xam ne yéen ku ci nekk soxla nga bis bi te bis bi li ñu fa soxla mooy sol lu rafet xeeñ parfum bu neex jëndi billet yi ñëw si porte sa bët këla meerkat soxlawul ko coow soxlawul naan bu sa bët di tuus yuuxul sar xool leen bu keneen di tuus nga bàyyi fu mu def li mu la parce que làmb nag daa war a boole mi war ci tàqale ngeen xam ne ay adversaire mais du ngeen ay noonu loo bëgg a waxal waaw maa ngi jàlle sama mag alaaj sama yàlla na ko génn àdduna feneen baa di ko jàlle mer bi waaw di ko wax yàlla na ko yàlla yëpp xana baax kanam waaw sama booy na si biir nag maa ngi leen nuyu waat bu baax sama traite g sama jege la mooy yàlla dafa def mu nekk ay trop waaw mi ngi Tamba di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal jàmm yàlla na dellu si waat waaw ay jazz ak waa sàmm tatos gars yi fa nekk yëpp jazz sama waaw sama rakk sama yëpp di ko ñaanal jàmm boo yëpp maa ngi leen nuyu waaw d'accord kon lii mooy la gaz boo wax géej jaar ak géej waay ci li jëkkee quoi maas kon ñoo jege ñu d'accord léegi maas yow la ñuy tëjee kàddu bi tey muy structure boo xam ne mi ngi nekk Jolof Events wax naa ko bi muy tàmbali ci làmb zéro la tàmbalee fexe na ba marque empreinte nekkoon reporter comme ñun doon daw ci open press yi doon daw ci combat yi te yàlla def mu dem ba taxaw ay structure bi tudd Jolof Events yi dama faa yor kaay lépp li sama communication tey ak sa loxo bëgg nga jàppale ci liggéey bi ñu ànd ak ñu maas moomul lii presse bee ko moom matul yéen ñëpp yéen a ngi ci biir xam leen ni ndamam moo suñu ndam réussir am moo suñu réussir yow mën na noo jàppale promoteur bu nekk mais yow moom boo soxlaa ak ku promoteur xew yow la waaw tey nga tëgg journée bi lan ngay wax amateur yi ak lan ngay wax sponsor yi jàppale la ndax tëgg ko loo xam ne nag soxla na jàppale macha allah maa ngi nuyu bu baax ñu seen à travers seen YouTube yi ñu macha allah amaan mbégte bu baax sant yàlla bu baax ñu suñu consultation gën a am mbégte ndax tey teel a daan taxaw tey su ma taxee fii loolu yëpp seen am mbaax comme li ma ko waxee structure bi ñu ko events presse bi moo ko moom bu ñu jëlaatee grand combat bu toll nii diggante bi ak Lo Karim delloo suñu kër suñu xarit suñu jigéen pour bu defee mooy dafay dëggal li ma wax ni maanaam structure bi presse bi moo ko moom kon ñu ngi sant yàlla bu baax di tàmbale ci bismillah di ñaan ñu jeexale ci alhamdulilah rabbil alamin di sant nag ñaari mbër yi rawat na seen aménagé muy su mel ni suñu papa Martin Ndiaye suñu papa Assise nekk ñoo xam ne ñoo yàgg seet ñu yàgg jàpp combat bi ñoom ñaar kenn su nekk jàpp na si ñaari mbër yi ëmm seen fay ndax kenn su nekk dégg nga xaaj bëri waaye da nga ne comme maas moo bëgg sama combat maas laa bëri yaakaar naa loolu moo ko wees waaw muy vidéo muy doo kare kii kasi bi mu jógee yàlla xam ne ak kasi bi ma bëree léegi sax rek naan téere wallaahi asi mu ñaari bëri yëpp
kon donc boobu seen fay Fadel di woo nag Pikine yi nga xam si ñun maanaam comme wàll ci Dakar ba yàgg rek Pikine tax ñu ngi woo waa Pikine yëpp particulièrement waa Tali bu mag rawatina waa Pikine Lansar bu baax a baax di de commune département Pikine yëpp maa ngi woo di woo waa Guédiawaye ñi nga xam ne fi laay yeewu si maa ngi woo Guédiawaye yëpp di woo nag sama mbokk yi Jolof maa leen di woo bu baax a baax a baax su ma la Jolof nag wax sama cosaan muy Sange wax Aaka Jolof wax Gasaan wax Saajo wax Thiel wax Daara Jolof wax Jolof yëpp ba mu defee comme ni nga ko waxee fépp rek waaw di nuyu waa Thiel wax na waa Daara ne ñi nga xam si ni fa la tarbiya di nuyu suñu sëriñ si di nuyu sama mbokk noonu bi yëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fii Dakar su ma la jëwee mbéy mi su ma ko Abdou Thierry Niass borom xayra sopp yaakaar naa ci gàncax donc combat bi maa ngi ci woo sponsor yëpp ñu jàpp ndax fii ma waxee yow nii wax dëgg yàlla amagul benn sponsor bàyyi fa te laa ma mën boo ko tëggee sponsor moom dañuy tax affaire bi gën a neex donc ñu ngi ñaan sponsor yi ñu jàpp ci waaw ñu ngi woon ñëpp cardinal ñëpp rek képp koo xam ne yow xam nga boo di nga ñëw Kandji waaw établissement Touba Darou Rahmane ñëwal parce que lii sa yëf la sañ naa laa woo ndax quelqu'un très social ñëwal nga jàppale Mass borom Jolof bi ak sa xarit di woo Fallou Ndiaye borom Ndiaye production di woo ki Alburax Baye ñëw leen ngi soutenir seen frère di woo ñëpp Makan Assane Ndiaye borom Bawol production ñëw leen ndax jàppale kii mooy jàppale seen bopp Ouzin production ñëw leen ndax li ma naan nan ko ñëpp jàppale te ñëpp teg ko loxo waaye li ñu mën a xaar tey ci journée bi nga xam ne moom mooy journée la carte sa première entrée ci làmb yan la mën a lan la mën a xaar ci wàllu culture ak ci wàllu cosaan ak aada ndax gis nga boo xam ne mooy lii ci Lampalaas mooy lii ci baykat yi mooy lii ci jàkkaar fonde yi mooy lii ci jàkkaar laa lan la mën a xaar la carte. en tout cas Fadel li ma si mën a wax mooy li commencé 3e combat ba grand combat parce que boo xoolee mbir it mënuñu jël seen yaakaar naa si njëkk mooy nga def journée boo xam si ni mbëri dañu nekk ay adversaire de taille ba pare bëggante mu nekk ay combat yoo xam si ni kenn ku nekk dafa am koo teg sa bët ñu ne sa borom. voilà moo tax gëw ma ne lamb ji dina am match bi bu amee dina ma bett trop. fii match bi waaw ndax ñun boolee ñoo toll noonu ndax boo xoolee ay combat yëpp ay combat yu ñaxam tey xaj na affaire bi ni mu demee la te comme li may wax solution li may waxaat mooy ñu respecté heure tey lii bu ñu ko defee ñun defu ko ngir ñun bu ñu ko defee mbëri ñoo tax ñu def donc bu ñu waxee 11h mooy 10h war ngeen nekk sur place donc 11h ñu def la ñuy def pare ku nekk dem donc ñu ngi ñaan mbëri yéen ñëpp kenn ku si nekk ñu respecté heure bi Fadel nii wallaahi si 10h25 la ne ma maa ngi ci arène bi waaw te donc tey li may wax moom bu ma nee ñëw heure boobu noonu donc ñëpp war nañ cee mën a jàpp donc ñu ngi siy woo daal amateur yëpp la 4 en tout cas comme première journée la bëgg nañ def bakkan de feu mais incha allah taala innovation moom ku ñu xam ñu si làmb xam na ñun promoteur yi ànd yëpp à chaque fois dañu andi benn touche bees ci làmb en tout cas journée bii nii xaj na ak xataay ba yooyu noonu bëgg nañ ci am luñ ci def mais bu fekkee ne antuwul incha allah lu làmb gën a dem incha allah làmb gën noonu nangu ndax am nañu ay xalaat am nañu ay nit ñoo xam si nii vraiment dañuy liggéey ci événementiel yàgg ci liggéey mën ngeen ma yàgg liggéey ci événementiel ndax xam nga même murid bi am na ci weneen waar boo xam ne liggéey naa ko émission waar ak yeneen yeneen donc côté innovation moom yaakaar naa mu nekk loo xam ne problème la li topp mooy comme nooy wax sa journée bëri ci journée bi yëpp yàlla nañ gis seen bopp ci journée bi waaw bëri ci bëri yëpp nag laa def premier combat ba grand combat ndax tey mbëri bu jël xaalisam di ko def ci làmb ko bëgg ñu nga xam ne woon daa koy xam donc tey moo tax ñu boole leen ngeen ñëw bàyyi seen nit yëpp am na si ñoo xam ne sax wala suñu yaatu woon sax mbaax donc war nga mën ne carrément bés bi ni ma la ko joxee maanaam cofoo ndax gis naa ñoo xam ne ni ba ma gëjee gis ak moom yàgg na te tey damaa xëy na gis commencé donc wala daal maa ngi sant yëpp waaw donc am na drapeau boo xam si nii comme bëri ñëwul moo tax tudd ko muy les jeunes communicateurs de la banlieue. boobu nag xamoon na sa bés la. waaw donc ñoom am nañ ci drapeau. loolu bay boo ñu ñëw lay garam te xam ñëw laa garam. waaw moom bés bi si topp mooy gaar clando yi nekk tali bu mag digg tali bu mag donc am nañ ci drapeau. waaw donc ndax xam nga boo xoolee tey sa clando yi diggante bi ñu lay fayee ko 200
foofu boo ko laajee ak 3 nga fay 5 ndaw saa yu bëri ci stade mi ngi noonu waaw donc daal mi ngi noonu ñu ci woon ñëpp en tout cas daal incha allah taala beneen yoon dañ defar programme bi defar combat yi nga xam si ni donc tey ñëwul ñu defar drapeau yi nga xam si ni moom moo ci war di ñaan suñu borom ko gisee jàmm di ñaan nag Fallou Ndiaye sama frère borom le 22 décembre sama cheikh di gën a Boy Diop ak Mor Kankal incha allah ñu ngi jox rendez-vous le 22 décembre maa ngi ko fekk Maroc buy def na dara jot waaye yaa ngi daje koo xam ni bu kii tamit borom solo say borom sow léegi ko po sow ba ne ko joxam ma naan ko moo gën léegi daal nu ma la ko mën a waxee faral le 22 mooy bés bi mais nag rax bi nag mooy la 4 incha allah taala donc di ñaanal promoteur yëpp ñu tëgg ñëpp yàlla na suñu borom defal ndam tey kii tëgg mu suñu frère Badiane production ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Ousseyn production Mor Diop mooy tëgg suba Diouf production ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu damay 15 borom le 15 donc le 21 mu ñaar production mooy tëgg le 22 Fallou Ndiaye le 28 Ousseyn production mooy tëgg diggante Dougartol ak ki nga xam ne mooy Ouscar le 29 Iboulaye mooy tëgg diggante ki nga xam si nii moom mooy Aliou Seye Junior ak ki nga xam si nii moom moo di Fëgala bu Ngor donc ñu ngi woo promoteur yëpp incha allah taala di ñaanal ñëpp jàmm. d'accord Babacar Kaye drapeau bëri nga teewal ko fi faaw ba sant le 28 bi. mooy sama 3e édition mooy drapeau mat waaw. le 28 boobu. le 28 décembre. loolu nag suñu drapeau la. 3e édition. ndax 3e édition 3e. ay man waaw. dama ñëw le 28 sama doom day ñëw la kat. kooku suñu drapeau la man. matul loolu suñu drapeau la. ah loolu na ngeen ko waajal. léegi ku am solo ci làmb am personnalité am jom am fulla am fayda xam ne ñaar la ko takk ci bay ñaar la ko takk dara jàll ko bis war naa gaaw de man de fi mu toll nii sonn laa de taxaw bi dafa metti waaye li si nga xam ne mooy maas yaakaar naa ni ñu joxe bi ñu wax ci mais bu jëlee bis bu toll nii mu xam ngeen xam ne xam ne boo si ginnaaw mu ngi jàppale si gàmm ci ginnaaw xam loo kari mii xam ci ne jaaree kaw Gounass di yaay si ginnaaw mu jël drapeau bi yaakaar naa ne moom la waaye tuddee na ko koo xamante ni jàmbaar la léegi jigéen ñoo xam ne ñu mën kóor waaye tuddee na ko koo xamante ni nii tamit kóor ku leen fay alliette bi may boobu loolu la candidat nga xam ne tuddee na drapeau pour mën a tuddee si woo ñëpp nag si woo presse ñëpp waaye drapeau bi sama drapeau la ma du sa drapeau. drapeau même du sa drapeau sama drapeau. drapeau suñu drapeau drapeau yi ñëpp kon nañ ko may nees. si woo ñëpp ko may ne nañ ko may nees. si woo DG Baye Ndiaye bu baax waaw ak Abdou Aziz Ala Ndiaye ñu koy woo bu baax a baax a baax a baax si woo ñëpp képp koo xamante ne nii nag soppe alxuraan wala si ñëw nag mu lay woo si woo ñëpp waaye di wax baax daal maa ngi gën a mbégte wax daal la kat bu ñëw waaye feneen jaajëf yàlla yàlla dafa dem amit loolu wax maa ngi woo kii nii kan waa dëkk sa gox waaw di woo waa dëkk sa gox waaw ñu ñëw jàpp lamb bi waaw ñu jàpp lamb bi waaw du waa Bambilor ah du waa Bambilor bàyyi waat lamb la bàyyi waat waaw lamb sa lamb maa ngi lay woo bu baax gis naa ni nga jàppale kii waa dëkk sa gox nag maa ngi leen di woo waa jërëjëf waaw voilà loolu tëdd ajakaay boo ko Vito waaw dafa am lu doy waar lu waxoon si combat bi nee na Vito retour de Vito fii si arène nationale day xam ni Vito ñëw la loo Karim nga xamante ni nii may déranger borom caméo këriñ nee na ma retour loo Karim fii si arène nationale boobu dina xam ne retour bu doy waar loolu su ma di dégg daal combat bi nga xam ne